moo tax ñun ñi bëgg sëñ Tuubaa doon ay taalibeem nanu góorgóorloo baax si suñuy jëmm defal suñu jëmm yi bu baax ba ko gis sëñ Tuubaa ku nu gis xemmeem sëñ Tuubaa si suñuy jëmm koo jëflanteel mu naw sëñ Tuubaa koo jëflanteel mu xam ne waa jii ngay wax ni amul morom sa dëgg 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 waa ji amul morom ndax yow say morom amoo fi morom yow waaw nan bu nekk ay waxkat rek waaye nan dund sëñ Tuubaa nan ko dund sëñ Tuubaa nit yàlla yépp xam na ne sëñ Tuubaa amul morom yemut ak ku yàlla bind moom sëñ Tuubaa si genn wet nag bokku si course bi àddina ne ko kub bu ni xëccoo fu nekk lu am na lu baax Tiwaawan am na lu baax Ñaseen am na lu baax réew mi fu ne am na lu baax waaw sëriñ bi nag ñëwu fi ngir jël lu baax kenn dafay ñëw ngir mboolem mbindee fi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bépp ndax mboolem yërmande mbindee fi yépp la moom sëñ Tuubaa fu ne am na lu baax bul xeebi lu baax kenn bul weddi kenn bul dingat kenn bul wax kenn it lu ñaaw waaye li nga xam ne moom nga bëgg te sunu borom tànnal la ko defal la si tawfiix muy sëñ Tuubaa jàpp ko sa fukki loxo ak juróom di góorgóor te fexee di dund sëñ Tuubaa na ñuy dund sëñ bi nan dund sëñ Tuubaa waaw lii nga xam ne moo xew si jamono nag muy xupp yi dafa bëgg a yàq réew meek bëgg a yàq nit ñeek nañ leen bàyyeeg borom réew mi mooy sëñ Tuubaa lan bëgg du antu aha liñ bëgg ñoom nouvel ordre mondial yi ni wax yooyu yëpp ñun loolu sunu yoon nekku si nan sax si ndigalal sëriñ Tuubaa yi te sax si xasida yi sëñ Tuubaa yi te ñu xool ñu bàyyi borom réew mi ak réew mi sëñ Tuubaa moom réew mi borom réew mi nañ ko bàyyeeg réew mi gënoon na fee métti moom dong la woon 1895 moom dong la woon tubaab yi nekk si réew mi tubaab yi ñuul yeeg yu weex yi nekk si réew mi buur yeeg sëriñ bi ñëpp di xeex sëñ Tuubaa mel na moom sël bàyyi kenn jàppalewu sëñ Tuubaa si bantab xay kenn jàppalewu sëñ Tuubaa si dara nag sëñ Tuubaa rek ak waa réew mi juróom-ñetti at ñu génne ko histoire rek si sëñ Tuubaa la mos a jàngale muy France gépp ak seen kilifa muy Iblis ak waa këram songu menn mbër ñoom ñëpp galamaayu moo tax sëñ Mbay Jaxate wax ne ku léew toog moom ku lu sëriñ ba fa njaareem di nga nërmeelu ndax boobee sëriñey mbër sëñ Tuubaa Iblis ku musa léew toog moom bu la yàlla jëru intervention si suuf nga jëm waaye moo tax mu ne ku léew toog moom ku lu sëriñ ba fa njaareem da nga nërmeelu ndax boobee sëriñey mbër mooy mbërum yàlla mooy mbërum alxuraan mooy mbërum yonente bi mooy mbërum diine ji bàyyi sëriñ Saaliw sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul réew mi nañ ko bàyyeeg sëriñ bi ñun murit yi ñun li ñu war mooy sax si ndigalal sëriñ Tuubaa yi tey jàngi xasida yi sëriñ Tuubaa yi te bañ a xeeb kenn bañ a weddi kenn bañ a dingat kenn ndax nit ki boo nekkee si la war doo am jot nan jàngi xasida yi sëriñ Tuubaa yi te bàyyi borom réew mi ak réew mi lépp sëriñ Tuubaa dina ko lijjanti sëriñ Tuubaa moo ko wax si xasida gi mujjee dayaaleeg suñu borom si zahir sëriñ bi moo wax ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haazihil xuruuf yujaawirullaaha allahu akbar siqatul mudaarixa la ko def waxul jaawarallaaha waaye dani yujaawirullaaha fan la mu ne fi dunya fi dafxi wal jalbi 400 sanatin bada haazal xatti muxaqaqi min al xaqil mubiin wallahu ala ma nakuulu wakiilun ay waa ji xoolal lii li mu ne demee sa xaatimatu munaajaat yi sa kataballaahu ya mujj dane ki bind xarifi xasida gii boroomam day dogal na sa azal bind sa lawxul mahfuus ni Ahmadu Bamba mii ginnaaw mbind mii day dina dëkkaaleeg boroomam waxul fil aaxirati waxul fi yowmal xiyaam de waxul fi barsaq sëñ Tuubaa moo nu gën a xam xarab gën koo xam suñuy baay ak suñuy ndey comme mu sa wàcc di wax si làngu xarab sëñ Tuubaa la gën a xam gën koo xam sa baay ni mu mel si làkku xarab dafa jumbal naari am na naar moo jógee gànnaar wax sëñ Tuubaa ni ko yow day Mbàkke da ngay bind sax baatub xarab ñun ñii ka nàmp duñ ko xam sëñ Tuubaa ni ko damay boroom nazaxalil islaama hinda xurbati la dal jasairil muniiru turbati nuziani nuuru lisaani wal kitab azmaana xidmati la da axlil kitab loo bon loo iñaan xam nga ni sëñ Tuubaa man si làkku xarab ku yàlla musa bind nga wàcc di si wax lim si def lim si jëf ak lim si bind kenn bind ko nit ki loo ko bañ wax dëgg yàlla nangul ko am njoolaayam nangul leen sëñ Tuubaa mën nga koo nangul te nekk si li nga nekk doo am daani suñu borom ëllëg doo am daani bàmmeel doo am ak texee di nit simple ni yow rek di jullit boo ko bañee sa gëm yàlla zéro la sa jëf zéro la lay reconnaître yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te ku jàng xadis ñi jàngkati xadis yépp xam nañ wax naa dëgg
sëñ Tuubaa moo bind wax sa xasida googu nii xaatimatu munaajaati nii ki bind xarafi xasida gii day yàlla bind na sa lawxul mahfuus dina dëkkaale yàlla waxul barsàq waxul yawmal xiyaam fii fi àddina ginnaaw xaatimatu munaajaati 1927 bin jàpp ne sëñ bi jóge na fi koroog la fi sëñ Tuubaa gën a nekk nag ñun ñii di jàng xasida yi ku si nekk sëñ Tuubaa ngi jëflante yow loo xam ne xam nga ne daa existé sëñ Tuubaa daa nekk si jamono mu ngi sa xadaratul xaq jël bëtam ya teg ko si ñun jàkkaaroo mil aatul xadir yi fa dogal bay dawee lépp lu nar a am nam nar a amee la ko sëriñ bi xamee bokkut ak ñii sëriñ bi du sëriñ sii du ñii ngeen tudd sëñ bi sëñ baa du si ñoom ku ma si pencoo war rek nga tudd sa waay ba mu jeexal man nangul la sa waay mel lépp su ma tàmbalee si bàyyi sëriñ Saale yow mi ma toogal di wax yaay njëkk a reconnaître ni kii moom yemut ak ku yàlla bind moom sëñ Tuubaa te duñu wax wax ju ñaaw murit saadix dëgg du wax ju ñaaw te ku nekk loo am cër boo am si yàlla mu nangul la ko kenn du bàyyi sëriñ Saaliw yu jaawiru laax ñu ngi mu ne fi dunya fi dafxi wal jalbi ba fi dafxi wal jalbi bada xaasal xat bada xaasal xat mu xaq min a xaqi mu bin fi dafxi wal jalbi arbaxa mi ati sanatin ñeenti téeméeri at ginnaaw mbind mi dina ko dëkkaale yàlla Sëriñ Tuubaa nee na moo ne xëccal njariñ dina dàqal lor Sëriñ Tuubaa nee na moo ne ñoddul njariñ Sëriñ Tuubaa nee na moo ne dàqal lor fu njariñ nekk mu ñoddi jox nu fu njariñ yi fu lor nekk mu du dox si suñun Sëñ Tuubaa mooy dox suñu diggante jépp lor mooy borom réew mi Sëñ Tuubaa borom réew mi nan ko bàyyee réew mi ñun ñu nekk si lu ñu ndigal ab lar buñ ko baylooyee na yem sa mbayam rek te bañ a lijjanti moom li mu war a lekk li mu war a naan ndax ki ko bayloo moom moo ko yor ak dundam Sëñ Tuubaa dañoo digal ñu sax si jaamu yàlla suñu borom ak liggéeyal ko jàng xasida yi nan nekk si loolu te bañ a lijjanti leneen lu war a ñëw nag borom réew maa ngi fi Sëñ Tuubaa man la ni dunya wa uxra samadu maa xindaxoo lixtaaraxoo Muhammad kenn du bàyyi Sëriñ Saaliw. Nourul Khadim, Nourun min Anwari Cheikhina al Khadim. L'objectif de Nourul Khadim est de rappeler le sens des textes saints de l'islam, mais aussi de faire profiter par la grâce de Dieu le maximum de croyants à l'orthodoxie de Cheikhul Khadim, source intarissable de bonheur et de béatitude.